sama doom ji Ndiaye Lo maa ngi lay wax félicitation yëgal na ma mariage bi depuis semaine bële passé Ndiaye Lo sama doom ji tubaarikàlla ma di la wax ne la yàqoo sa xaalis takk nga xale bu rafet xale bu mën a way tubaarikàlla séeréer bi waaw sama doom ji Ndiaye Lo waaw di la wax rek yàlla na sëy bi barkeel yàlla may la njaboot gu barkeel kay Ndiaye Lo macha allah njëkkate yow it Ndiaye li nga toog yëpp kon yow yaa ngi jël xale bi nanga ko yor nag de ci séeréer si nga dugg de séeréer si moom danga yor seen doom rek yor ko yor bu rafet lii laa amoon ci lu may wax maa ngi ñëw coupé sama live mbara. asalaamaaleykum Ndiaye Lo di takk jabar la bay ku muy takk ma yàkk ma takk ga fa mi amee fasal mbaadaan dimanche bii di ñëw na ko ñëpp yëg comme ndigal la jug na rek fi mu ne nii ndigal it na mel ne takk si fi mu ne nii dañoo tere woon a wax waaye yeewe nañu mooy takk de di ngeen na wax dëgg la am dëgg la da koy takk moom Ndiaye loolu moom sëñ Ndiaye moom mooy takk ma yaaka ma dimanche ma dem sang mu juta ñëw jërë ngeen jëf amuñu ne boo sonnoon naa loolu waay